weeru koor muy sahru ramadan yàlla suñu borom sant ñu pour ñu woor maanaam bañ a lekk bañ a naan ngir def ko mu doon jaamu yàlla boo xam ne sunu digg ak sunu borom la. tere gi ñu koy tere nag nit ki mënoon na maanaam làqatu di ko def bañ koo def waaye nit ki tawxiid bi muy am ak ragal yàlla gi muy am ba tax bu nekkoon foo xam ne kenn nekku fa dina sàmmante diggante ak boroomam xam ne am na tawxiid bu wér ne fu mu mën a nekk suñu borom mu ngi koy gis mu ngi koy bàyyi xel lépp lu mu def yi tamit suñu borom xam na ko mooy waral nit ki di woor di téye ay cëram waaye di sàmm ay bëtam di sàmm làmmiñam di tudd yàlla ngir woor bi nga xam ne moom lay def loolu nag nekk xéewal boo xam ne xëy na buñ doon lekk ka naan at mi yëpp du ñu xam njëriñu xiif ak du ñu xam yi tamit maanaam ki nga xam ne dafa néew doole ba dooleem toll foo xam ne dina mën a añ wala dina mën a ndékki wala dina mën a reer fekk loolu maanaam du ñu jànkoonteeg lii kon loolu duñ ko xam kon ñi am ak ñi ñàkk ñëpp ñooy bokkandoo ñoom ñëpp bokk waxtu bi ñuy bàyyi lekk ak waxtu bi ñuy bàyyi naan ñoo koy àndandoo xiifandoo loolu nag yàlla mu ngi ci soññee ñi nga xam ne am nañ ñu bàyyi xel bu ëllëgee bu ñu gisee seen mbokku jullit boo xam ne amul wala sonn na wala xiif na ñu mën koo dimbali ndax ñu fàttaliku jamono yi ñuy woor ak xiif ni méttee ak mar ñu mën a fàttaliku loolu. kon nag mu doon weer boo xam ne weeru xéewal la weeru ngëneel la yàlla sunu borom dëgmal ci maanaam def ci mbir mu gën a rëyati mooy mu jekkleel ko bis boo xam ne ci biir weer wi daa doon bisub laylatul xadar bis boobu nag ñu jàpp ko ci ñaar fukkeelu fan ak ñett bii nga xam ne moom lañ koy taxawal xëy na du ñàkk ñu jaar ci comme niñ koy yàgg di gisee bis bi lu tax muy wuute ci nit ñi kenn ku nekk jàpp ko wala ñu ci bëri kenn ku nekk jàppee ko nii loolu nag day mel ne yàlla sunu borom moo ko namoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax nee nañu weeru koor bu mësaane feeñ bu weer bi teroo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day def lixtikaaf pour di xam bisub laylatul xadr kañ la bu ko defee ñu koy wane ci ay gént ak yoo xam ne lu muy xemmam la yu muy fàttaliku la ñu naan ko lii ngay wër kat mu ngi ci fukki fan yi ci digg bi mu defaat lixtikaaf fukki fan yi ci digg bi ñu ne ko lii ngay wër mu ngi ci fukki fan yi mujj yi bi mu defee fukki fan yi mujj yi nag ñu koy wan ci ay gént ak ay nelaw mu koy jàpp ak fàtte loolu nag mooy waral bis bi muy wuute ndax cosaan li ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy topp moom indiwul bis ne bis bi mooy bisub laylatul xadr yam fa waaye danaan tuxu wax na say xadis yu wuute yoo xam ne leen lu nekk danaan leen boo leen koy seet leen ko ci fukki fan yi mujj yi kon am na yoo xam ne mu ne mi ngi ci Ibnu Abbas nettali ko ne yéen saa salaama nee na laylatul xadr moom mooy guddeelu ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar kon day mel ne ni kon dafa wuute laylatul xadr nag ñu ñëw ci cosaan li comme niñ koy xamee ak njëriñ li ak i tamit bis bi bu ñu ci eggee nan la ñuy xamee ni bis bi bisu laylatul xadr la mu mel ne ni yàlla suñu borom ni muy barkeelee guddi gi nee nañ guddi gi du doon guddi goo xam ne guddi gu tàng lay nekk du doon tamit guddi goo xam ne guddi gu sedd lay nekk guddi gi day digg dóomu du tàng du sedd guddi gi du ngelaw ba nga xamee ni da ngay dégg muy fërërër yi muy ngelaw waaye guddi gi tamit du na tekkaaral rek maanaam di nga mos ngelaw waaye ngelaw lu yem lay nekk bu féex goo xam ne da ngay mel ne ku nekk ci clim mooy bis bi day digg dóomu guddi gi maanaam bis bi guddi gi tamit asamaan si boo ko xoolee ci kaw du doon asamaan soo xam ne day am niir di nëbbu biddiw yi wala muy nëbbu weer wi maanaam biddiw bu nekk danaan fàng nga koy gis mu leer nañ kon guddi gi tamit loolu ay signe la yoo xam ne kenn ku nekk da koy bàyyi xel da ko war a bàyyi xel ci guddi gi mu doon guddi goo xam ne leeraayu guddi gi ak barkeb guddi gi mooy tax ba bu ñu xëyee suba bu jant bi fenkee jant bi du doon jant boo xam ne da nga koy xool comme maanaam nit ki du ko mën a xool day mu xam ne ceeñeer yi day jam bët yi ba nit ki bu ko dee xool
maanaam du ko mën a xool wa ilaa mu sol verre soog koo mën a xool waaye maanaam ba set jotee da ngay gis jant bi danaan fàng comme lampe bii ni ma koy xoolee gis ko nga xam ne du déranger sama bët damay gis jant bi yëpp maanaam mu feeñ comme weer bi bu génnee ni muy feeñee ndax loolu leeraayu guddi gi mooy tàmpe si barke bëccëg gi ba jant bi buy génn noonu lay génne directement nga xam ne da nga koy gis normal loolu mooy wane ne bis bi nga jóge guddi gi nga jóge mooy guddi bu Laylatul Qadr loolu nag mu doon guddi boo xam ne yàlla suñu borom da borom xam-xam yi dañ ne guddi googu mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi gi yàlla suñu borom tënk dogal yi nar a am si at mi yëpp maanaam yàlla suñu borom si guddi gi la koy tënk maanaam ñi war a faatu si diggante bi yàlla bu mu am mooy maanaam fii la ko suñu borom bi dogalee mooy guddi dogal la ñi war a maanaam tukki ak ñi war a feebar ak ñi war a maanaam def leneen ak leneen lu mu mën a doon si at mi ñi war a am soxna wala ñi war a am jëkkër ñoom ñëpp suñu borom si guddi gi la koy tënk lépp luy xew si at mi yëpp lépp lay boole bind ko jox ko malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy wàccee dogal yi kenn ku nekk mu sas la jox la sa kaye nga dem doxi sa mission bu waxtu ko jotee mooy malaaka bi wërsëgale bi ki nga xam ne moo yor xéewal yi di ko indi da koy jox malaaka bi nga xamee ne moo yor li nga xamee ne jëm si wàllum ruux di faat nit ñi moom tamit mu yor dossier malaaka mi yor wàllum taw ak moo de seen dogal bu ñu am si at mi yëpp rek yàlla suñu borom da koy jox kenn ku nekk si malaaka yi kenn ku nekk tëye sa dossier ngir dem di ko maanaam di ko doxal si waxtu wu mu jotee kon guddi la goo xam ne guddi dogal la am na ñu ne nag guddi gi tamit guddi xataay la baatum xadr day firi dogal day firi xat ma juumul daaw waxoon nañ ko fi maanaam guddi goo xam ne day xat la ndax yàlla dafa ne tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiiha yàlla suñu borom dafa ne guddi gi bu jotee dañuy wàccee malaaka yi waaye nag bi isni rabbihim min kulli amrin dañuy ànd ak seen kilifa mooy jibrilul ànd ak moom mu jiite leen di leen jox ndigal guddi gi nag malaaka yi dañuy wàcc ba fépp jullit nekk rek dañ fay fees dell dend ak yow boo ñaanee yàlla ñu naan amiin ngir ñaan gi nga ñaan yàlla ngir ñoom ñu naan amiin ngir ñaan nga mën a nangu fépp fu nit nekk di jullit di dundal bis bi ñoom dañ fay nekk ba mu des ki nga xam ne day naan sàngara ak ki nga xam ne dafa diwoo parfum bu ñuy woowee zafaraan ñu dul ñooñu rek keneen ku koy dundalaat si guddi gi yëpp malaaka yi dañuy dend ak yow ngir tamit di boo ñaanee ñu wax yàlla nangu ko boo jéggaloo ñu wax yàlla jéggal la kon guddi la goo xam ne guddi gi malaaka yi dañ fiy wàcc kon lu mat a bàyyi xel la guddi kon goo xam ne mat naa fonk ndax yàlla sunu borom dafa ne xayrun min alfi sahrin nee na moo gën junniy weer kon guddi gu gën junniy weer kon guddi googu bu ñëwee wala buñ nee nañ ko jàpp si fukki fan yi mujj yi kon maanaam bis bu nekk si bis yu tool yi war nañ koo fonk ndax guddi googu moo gën junni weer nag bu ñu ko calculer see at mooy juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer maanaam 83 ans ak 4 mois moom lay nekk si min alfi sahri junni weer kon loolu day mel ne benn jaamu yàlla nga def ko kon fii ba ngay am 80 ans ak ñett ak ñeenti weer yàlla sunu borom fulal na la boole seen jaamu yàlla maanaam benn bis bi rek benn bu si yàlla nangu rek day tolloog dayo boobu noonu kon nit ki lu mat a fonk la moo taxoon borom xam-xam yi di ko wër ngir bëgg koo gis waaye yàlla sunu borom moom moo ko denc li nga xamee nag noonu la dencee li nga xam ne moom mooy ajjuma waxtu wi nga xam ne waxtu wi ñu nangoo ñaan waxtu woowu yàlla sunu borom daf koo denc si biir ajjuma gi si bis bi mënul leen ñu maanaam kenn du ne la fii la am na ñoo xam ne sax dañuy gis maanaam bu imaam day xutba bu taxawee di xutba ba noppi maanaam bu xutba bi xaaj ba mu toog di noppalu am na ñu bari ñoo xam ne dañ fay faral di ñaan waaye loolu pour noppalukaay pour imaam la waaw ñu bàyyi ko xel waaye yàlla suñu borom bis bi maanaam ajuma gi lu muy rëy am na bis boo xam ne am na si waxtu boo xam ne maanaam lu fa waay ñaan dana ko nangu waaye yàlla suñu borom moo ko nëbb ngir bëgg nit ñi farlu comme ni mu nëbbee turam bu màgg bi muy ismullahi azam si biir tur yi xam ne tur boobu doon na tur boo xam ne képp koo xam maanaam di ko sikkar sa yaram araamal na safara te tamit ku texe ngay nekk
fi zahiran si ak si baati lépp waaye da koo nëbb si biir tur yi ba kenn du ko xam ngir bëgg nit ñi farlu ngir mën a sàkku di góorgóorlu loolu nag yàlla ni mu nëbbee yooyu si la noonu la nëbbee bis bi nga xam ne moom mooy bisub laylatul xadr mu mel ne yonent bi salaay salaam yàgg na di ko wër comme ni nga ko waxee ndax da ngay dégg mu naan la intamisuha fi xasril awaaxiri min ramadan maanaam nee na ku koy wër na nga dem si fukki fanu weeru koor bu desee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar comme bis yi nga xam ne sunu mbokk tijaan yi ñu ngi koy jàpp mu mel ne bis boobu yi tamit Ibnu Abbas indi na si nee na yonent bi salaay salaam moom kat nee na bis boobu mooy bisub laylatul xadr waaw bis boobu yi tamit moom ni mu ko xaymaa ba def ko si ijtihaadu boppam moom Ibnu Abbas nee na saaru innaa anzalnaahu fii laylatil xadr saar bi boo xoolee baat yi fanweeri baat la mu tolloog fanweeri fanu weer bi laylatul xadr baatub laylatul xadr ñëw si ñetti yoon si biir saar bi ñetti yoon la ñëw si biir saar bi laylatul xadr boo ko doon wàññi araf par araf day nekk ñett yi mu fa ñëw yu nekk innaa anzalnaahu fii laylatil xadri benn wa maa adraaka maa laylatul xadri ñaar laylatul xadri muy ñett yooyu ñoo ñëw ñooyu boo doon wàññi seeni araf yu nekk day tombeek ñaar fukki araf ak juróom-ñaar moo tax moom mu ne kon bis boobu kon bisu ñaar fukki fan la ak juróom-ñaar boo wàññee baatu saar wi maanaam saar yi fanweeri baat la boo koy wàññi di ko wàññi ba salaamun hiya baatub hiya moom guddi googu boo fa eggee tamit day tombeek ñaar fukkeelu baat ak juróom-ñaar kon moo tax moom mu ne kon bis bi kon bisu ñaar fukki fan la ak juróom-ñaar mel ne sëñ Tuubaa yi tamit am na ay nettali yoo xam ne waa musoo bi def nañ ko ñoom itamit luy wane ne sëñ bi moo leen ko waxoon pour ñu koy dundal mu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar mu mel ne nag bis bi kon yéen bi salaay salaam wax na si xadis ne ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la waaye te am na feneen foo xam ne tamit wax na tamit ne bisu laylatul xadr tamit maanaam buñ koy wër nañ ko wër si fukki fan yi mujj yi si guddi yu tool yi ruxya xatta waddaat fi xasri awaaxiri min ramadan man kaana mutaxariyan laylatul xadr fi taasixatin tabxa wa saabixatin tabxa wa xaamisatin tabxa nee na buñ dee wër de guddi laylatul xadr nañ ko wër si fukki fan yu mujj yi waaye nag si guddi yu tool yi comme ni ko ñenn ñi jàppee si yoonu murit nga xam ne nee nañ sëriñ bi dafa jëloon bayt bi defoon ko mu doon wax boo xam ne waxu keneen a ko waxoon moom mu indiwaat ko ñu bëri si yoon wi lu mel ne soxna May radiyallahu anha da ko daan moom bokkoon na si ñi fësoon si loolu si di taxawal maanaam laylatul xadr si guddi yu tool yi rawatina si fukki fan yi mujj yi nga xam ne kon day ni mu ko waxee si bayit bi muy lakazun niyatun saa akun rajas hakajun jukkatun saa akun mayis loolu la ko tënkee si way woo xam ne beneen borom xam-xam nee nañ lu ëpp si yoon wi nee nañ sëriñ bi bind ko waaye da ko toxalee feneen pour indi ko ñun nag ñu jàpp ko ngir di si doxal laylatul xadr nga xam ne kon moom bayit boobu dafa tënk mboole seen xaddis yi nga xam ne yéen salaay salaam def na ko si li nga xam ne moom mooy laylatul xadr ndax laylatul xadr kenn ku ne xam na nee nañ bisu badar laylatul xadr la woon te bis boobu tombee nag ñaar fukki fan ak juróom-ñaar maanaam fukki fan ak juróom-ñaar astafurlah muy 17e jour ñu bëri nee nañ bis boobu bisu laylatul xadr la woon mooy xare badar bisu laylatul xadr la amoon kon yi tamit ñu wane ni kon lii nga xam ne ni maanaam ñu ëpp si yoonu murit si lañ tënku muy bayit woowu nga xam ne ñoom bàyyiwuñ benn fan maanaam bàyyiwuñ benn bis si fukki fan yi ndax bu fekkee ni laylatul xadr comme niñ ko waxee bu fekkee dafa feeñ si bisub dimanche bu si bis bi feeñee maanaam bu weer wi feeñee bisu dimanche ñu am premier jour si weer yi mu doon bisu dimanche ñaar fukki fan ak juróom-ñaar dañuy laylatul xadr bu fekkee dafa feeñ altine muy 19e jour la ñuy def laylatul xadr mu tombeek jeudi bu fekkee dafa feeñ talaata 25e jour lañ koy def bu fekkee dafa feeñ àllarba 17e jour bu fekkee dafa feeñ alxames comme ni ki ren ji muy ñaar fukk ak ñett fan bu fekkee dafa feeñ bisub aljuma muy ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan bu fekkee dafa feeñ bisu dimanche muy ñaar fukk ak benn mu mel ne kon tënk na boole seen bis yi nga xam ne moom la yonent salaay salaam wax yëpp si biir laylatul xadr kon bis bu mu si feeñ bu nekk rek am na bis boo xam ne moom lañ jàpp ne moom la war a doon ndax ñi si ëpp nee nañ yàlla bu dee maanaam bu fekkee ne dafa ne inna anzalnaahu fii laylatin mubarakatin inna kunna munzilin maanaam man maa wàccee alquran si guddi gu sell moom mooy si guddi gu tell mooy guddi laylatul xadr
léegi nag bu fekkee ne nag moom dafa ne nag dafa ko wàccee si guddi gu tedd te jàpp nañ ni guddi yi gën si guddi yi mooy bisu alxames guddi àjjuma moom moo gën si guddi yi kon bisu laylatul xadr bu ñëwee ñu bëri nee nañ kon du génn guddi googu waaye si biir guddi googu lay nekk waaye daal lépp lu si mën a am mooy ñu góorgóorlu si fukki fan yi mujj yëpp ñu bañ a neenal benn guddi rawatina nag guddi yu tool yi mooy 21 jours 23e jour 25e jour 27e jour ak 28e jour ak 29e jour yooyu moom ñu respecté ko fonk ko kenn ku nekk si ñun nga si góorgóorlu baax a baax ndax yàlla mën na def nga dajeek guddi gi si fukki fan yi mujj yooyu comme ni nga koy dundalee nii guddi yooyu bu jotee tamit nga koy dundalee maanaam nga koy dundalee nii moo xam sa kër nga koy def wala si da ngay dem lextikaaf wala xiyaamu layli comme ni ñu koy defee wala yeneen ak noo ko mën a dundalee ba nga xamee ni bis bi bu rombee donte yow mën naa am daje nga seeg moom si maanaam si bisu laylatul xadr ndax noonu la ko saxaaba yi doon defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit noonu la ko doon defee ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba moom tamit noonu la ko doon defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag am na bis yàlla suñu borom won ko bisu laylatul xadr ba mu jàpp ko xam ko ba jug dégg lool ngir du ko wax saxaaba yi waaye bi mu génnee ba di leen ko wax tombeek ñaari saxaaba jote si ay rungoo ay xuloo ko xeex mu leen di arrangé ko atte ak waxtaan ak ñoom ba mujj fàttewaat bis bi mu noppee leneen est-ce que xam nga li mu la doon wax si mooy bisub laylatul xadr laa la doon wax si ndax yàlla xamaloon na ma ko waaye ginnaaw bi nag bi ma ñëwee fekk rëngi-rëngi rek coow li moo tax moom mu ne moo tax coow baaxul ndax day fank lu baax lu nekk kon nee na coow li moo tax ba mu fàttewaat ko kon day wane ndax yàlla suñu borom nee na ko dina la jàngal te doo fàtte sa nuqri'uka falaa tansaa waaye illa ma sha Allah mooy yow dina la jàngal te doo fàtte waaye lu dul nag li soob suñu borom kon yàlla moom la soob moo tax mu wanoon ko bis boobu ba mu neex ko mu maanaam mu fàttalee ko ku mel ne sëñ Tuubaa yi tamit maanaam sëñ Amsatu Jaxate nee na tamit moom tamit mosoon na leen wax ne leen maanaam démb moo nekkoon laylatul xadr mooy bis ba mu rombee mu xëy suba mu ne leen de démb moo nekkoon laylatul xadr nee na ñoom ñu jàpp ko ngir bu ñëwatee ñu mën koo màggal waaye si diggante bi ñoom ñu ko fekkee jotaay bi ñoom ñëpp ko fàttewaat fàtt nañ sëñ bi ban bis leneen waxoon si biir weeru koor kon day mel ne kon yàlla moo ko nam maanaam nëbb si biir guddi yi kon ñu góorgóorlu xam ne kenn ku nekk si ñun nga bàyyi ko xel te góorgóorlu baax xam ne guddi la goo xam ne day romb te tamit guddi gu barkeel la ñu koy dàkk ci wet bu nekk buñ ne maanaam juróom-ñeenteelu fan la buñ ne fukk ak juróom-ñeenteel la ñu dem dàkk ko fa buñ ne ñaar fukk ak benn la ñu dem dàkk ko fa buñ ne ñaar fukk ak ñett la ñu dem dàkk ko fa buñ ne ñaar fukk ak juróom-ñaar la ñu dem dàkk ko fa buñ ne ñaar fukk ak juróom la ñu dàkk ko fa ñaar fukk ak juróom-ñeent yi tamit muy 19e jour nga xam ne da nga koy def xëy suba mën naa am weer ba feeñ maanaam boo wooree bis boobu weer ba feeñ wa ilaa beneen bis ba mu mat fanweeri fan kon bis yooyu ñu fexe koo dundal te góorgóorlu ci te xam ne bis bu maanaam yàlla moo ko namee nii waaye kenn ku nekk nag am nga ay signe ak ay dàkkantal yoo xam ne si nga koy def ba jàpp ni kat yow kat bis yi nga ko jàpp moom la boo defee ñu rafet si njortu yeneen bis yi si des yi tamit ñu bañ koo ginnaawal jàpp ne dundal nañ ko ba noppi yeneen yi si des du moom waaye yeneen yi si des yëpp nañ dem ñu dundalaat ko ñoom tamit ndax yàlla mën a def ñu tombeek bis yooyu maanaam ñu tombeek guddi gi si maanaam si guddi yooyu ñu doon dundal xëy na kon fii laa yemale kàddu yi rek di leen jéggalu baax a baax xam naa day mel ne bu ma débordé wul rek di leen tuubal baax a baax fekkee am na leneen lu fi war a jàll li yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'il muslimin